ko neexee mais xam nga problème bi fan la nekk mais Ousmane Sonko bu nekk premier ministre Macky Sall moom la nit ñi mënul imaginer. dafa mel ni tey maa ngi dégg ci li mel na nga naan Firawna ak Moussa quoi xam nga. xam nga daanaka xam ngeen baal ma mais nañ ma baal ci kàddu googu mais loolu lay xaw a nuru ñu mel na nga naan damay fab sawara bi teg ci bañ ko tànk gi parce que mënuñu toog. c'est que Maodo. ça m'étonnerait hein. schéma Ousmane Sonko premier ministre. bon moom laa mënul réaliser quoi psychologiquement mënu ma ko réaliser man ci sama xel parce que pour qui connaît Ousmane Sonko. xam naa ci moom ay mbir yoo xam ne te Macky Sall dëgër na bopp dëgër gox ngeen baal président de la République ñoom ñaar pour ñu mën a bokkub taal xam naa ne ma président Macky Sall baal de waaye xam ne président Macky Sall mu jàpp rek yéen xamu leen président Macky Sall sax barke Rasoul Macky bu jàpp dara bala nga ko ciy dindi. yàlla baax na kon. encore une fois. xëy na mu nekk waaye man de encore une fois même bu dul Ousmane Sonko dama ne. non il se pourrait que. ci probabilité opposition jël assemblée. donc cohabitation. waay mën na ne waay. mënuñoo yaakaar ne benn membre opposition nekk premier ministre. avec dialogue politique. puisque premier ministre day ñëwaat en politique on dit pas jamais xëy na loolu mën naa am. man foofu laa ci yem parce que duggaat ci loi yeeg yooyu moom beneen affaire la. beneen affaire la. Mbacké. waaw lu am solo la de xam naa maa ngi dégg sax tey ci presse bi ci revue de presse yi ñuy wax ne Ousmane Sonko nee na même bu cohabitation amee du nekk premier ministre Macky Sall. xaw ma ba xam nag loolu wax jooju nan la demee waaye li Maodo wax xam naa loolu xam naa lu sax lu xorom lay doon de bu amoon waaw lu neex a neex lay doon waaye nag. waaye nag loolu yaakaaruma mu demee noonu. waaye li ma jaaxal mooy li ngeen wax noonu nga xamante ne mooy cohabitation wala nangam jum ci man di doon. nga xam ne tey opposition bi tey bu ñu gañee bu ñu amee majorité ci assemblée loolu mën naa am. léegi loolu dafay soxla bu ñu amee majorité lan moo war a xew ndax bu boobaa. maanaam dafa am texte yoo xamante ne nii ñoo yoonal ne premier ministre bi faaw ci opposition bi lay jógee wala déet bu boobaa nag ci la ñuy xool ba xam opposition bi moom gannaaw day jógee ci ñoom faaw léegi ñoom kan la ñuy yabal mu dem dooni ko léegi loolu beneen affaire la waaye bul fàtte ne élection yii nga xamante ne mooy élection législative yi Ousmane Sonko bokku ci maanaam ñoom xëy na mooy tête de liste bi waaye tête de liste la boo xamante ne nii moom kenn woteelu ko du nekk député waaye nag moo yore maanaam moo yore campagne bi man léeg-léeg sax leader yi topp ci ginnaawam sax léeg-léeg ma xool leen ba mu yàgg ma xaw leen a yërëm ndax nit ñi màmmee jëm ci sawaay bu fekkente ne amuñu sax yaatu dënn ngir xam ne li ñu wut lenn la mën naa indi sax ay taxawaay yoo xamante ne dana ci am. mais xam nañ ko loolu Mbacké wax nga lu am solo mais xam nañ ko de. parce que campagne bi bu ci Sonko àndul du saf xorom. dëgg la daa yore xorom seen ak ñëw. dafa am nag loo xam ne léegi nag moo tax itam loo xam ne itam bu fekkente ne ñun ay croyant lañ. ay gëm yàlla gëm ab dogalam lañ. dañuy jàpp ne Sonko est un phénomène. bu yàlla teg ci sunu kanam fa muy jëm ëllëg nag xay bu la loolu yàlla rek ko xam mais lii mbir la moo xam ne mi yàlla ko defal. bay boo ñu nangul ko rek. en tout cas amut adversaire moom. bu fekkee ci campagne bi nii. moom jëmmi Ousmane mu taxaw. xëy na Macky Sall nekkoon tête de liste wàcc di campagne ci la ñuy xaw a tolloo ay gabari waaye boo xoolee bu seen karawaan jàllee ba noppi nga gis karawaanu soxna Aminata Touré ñi mu àndal maanaam day mel ne rek xaw tuuti kon nga ne yaawu jàll ak Modou Lo maanaam ci ñàkk xorom ci nit ñi rek waxin yoo xamante ne du jàll ni mu war a jàllee yooyu loolu daf ciy feeñaay boo xam ne ëpp na moo tax ma jàpp ne waa APR sax war nañoo gën a renforcer waat seen yëf beneen bi ci des ñoom da ngaa jàpp ne level yi du benn déedéet level yi nii ci ay karawaan ak ay wax du benn booy topp Ousmane Sonko gis nga xam nga am ndiiraan li gaay naan